allahu akbar allahu akbar. delluwaat nañ ci min nabail mursalin muy dundu ar rusulul kiram. tey noo ngi ñëw ci abul anbiya imaamul muwahhidin xalilur rahman ibrahim alayhi salaam. yonent yàlla ibrahim mooy abul anbiya, mooy baayu yonent yi. ibrahim yàlla da koo tànn def ko xarit. wattaxaza allahu ibrahima xalila. yàlla moo tànn yonent yàlla ibrahim def ko xarit. lan moo tax mu tànn ko dinañ ko gis. waaye yonent yàlla ibrahim ci silsilaam la yonent yu bari jaar. ginnaaw bu yonent yàlla Saalix génnee àdduna, dafa am dëkk bu ñuy wax Baabil ca Iraq. yàlla da leen a defaloon xéewal yu rëy. xam nga yonent yi bari foofu lañu yónnee ci Iraq lañ leen yónnee. waa Baabil nekk ci wërsëg wu yaatu, nekk ci dund bu neex. lépp lu ñu bëgg borom bi taala wa tabaarak di leen ko defal. tool yi naat na, jur gi suur na, àll bi netax na, nit ñi ñu ngi ci seen jàmm. dem nag ba loolu jàpp leen, ñu fàtte ni am na borom boo xam ni moom moo santaane ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale. nit ñi mujj tàmbale di yett ay xërëm di ko jaam. lawbe yi jóg, li ma ci jublu mooy ñi yett, te bàyyi Ibrahim ci la bokkoon. dañuy jël bant yett ko mu nuroog nit, ñu teg ko di ko raay di ko jaam. kenn ku nekk ba nga jàpp ni mooy bala doy nga yett bu mel noonu teg sa biir néeg. soo xëyee di ko raay, soo gontoo di ko raay. ñenn ñi nga xamante ne ay defarkatu ndaa lañ, ñoom it ñu commencé ñoom it di tabax ay xërëm. xërëm yooyu ñu tabax dañu koy jaay. kenn ku nekk daal gis ni yow la la neex mooy nekk sa yàlla. ñii di jaamu xeer, ñii di jaamu bant, ñii di jaamu biddiw, ñii di jaamu jinne yi ci àll bi. bi loolu amee dëkk bi am na benn buur bu saay-saay ñu koy wax Namrud ibnu Kanaan ibnu Kuus. Namrud moomu mooy buuru Baabil, mooy àtte dëkk bi. moom it xéewalam bëri na, ay soxnaam bëri nañ, ay këram bëri na. mu yore nguuram nu ko neex mu def, ndax foog na ni dafay sax. kenn ñemewul contesté, kenn ñemewul wax. su dëkk bi bëggee tëgg mu financé leen ñu tëgg, ñu tànn beet. suñu bëggee mitin mu financé leen. dëkk bi daal dem ba lenn rek la ñuy bañ, ku leen wax ni yàlla kenn la. waaye lu dul loolu nangu nañ ko. xalamkat yi jóg, waykat yi jóg, théâtrekat yi jóg, fecckat yi jóg, comédien yi jóg. kenn ku nekk
ni nga ko sentiré rek nga koy daal di doxale kon société boobu daal di day nekk société bu yàqu ndax amul tere amul digle kenn du wax ni bàyyi leen kenn du wax ni def leen nit ñi nekk ci loolu waaye dëkk bi am benn góor goo xam ni toll na ci juróom-ñaar fukki at ak juróom moom yettkat la day yett ay gënn ay kuur waaye nekk yettkatu xërëm nit ñi ku bëgg yàlla rek da ngay ñëw ci moom ne ko yàlla laa bëgg mu yettal la yàlla kon li jaadu woon mooy moom mi yett yàlla yi moom la ñu waroon a jaam ku bëgg xërëm noo ko bëggee rek góor googu moo la ko yettal góor googu mooy baayu Ibrahim dem na ba nekk mag moom Aadar société boobu yàqu waaye am na ñetti doom yi nga xam te ni am na leen muy Xaaraan ak Naaxuur ak Ibrahim Xaaraan moo mag Xaaraan moomu moom moo jur Luut yonent yàlla Luut bi gëm Ibrahim ànd ak moom Xaaraan mooy papa kooku frère Ibrahim la Naaxuur moo ci topp moom it dafa dee avant yàlla di yónni Ibrahim kon Ibrahim mooy doom bi nekk ci diggante bi nekkul mag waaye nekk xale bi mu ko defee Ibrahim juddu ci société boo xam ni dañuy jaamu xërëm société boo xam ni tëgg fecc société boo xam ni géwél ya gawlo ya ku nekk lu la neex nga wax société boo xam ni du ñu liggéey delloo ko yàlla kenn ku nekk ut sa yàlla marché bi dox na lool Ibrahim papam mooy yett ci atelier ku bëgg ñëw mu defaral la di jaay ay yàlla Ibrahim alayhi salaam judd ci loolu dëkk bi amul benn jullit fi mu juddoo muy Baabil Ibnu Kathir nee na kullu man kaana ala wajhi al ard kaanu kuffaaran siwa Ibrahima xalil nee na mboolem ñi nekkoon ci dëkk bi ay yéefar lañ ba mu def Ibrahim wa mraatuhu wa ibnu axihi Luut Ibrahim ak jabaram Saarata ak doomu magam Luut mbokk yi kon Ibrahim am na liggéey société boo xam ni kenn du leen wax bàyyi leen kenn du leen tere ñu bàyyi borom baa ngi wax ci alquran ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa bne maryam dalika bima asaw wa kanu yactadun kanu la yatanahawna an munkarin faaluh mbokk yi Ibrahim nag nekk ci dëkk bi li nit ñiy def neexu ko waaye xale la mënul wax dem na papam di ko jaayloo ay xërëm léeg-léeg papam yónni ko Ibrahim dem léeg-léeg mu yónni ko mu porté malade waaye papam seetlu na ni Ibrahim liggéey bii neexu ko ndax papam li muy liggéey nekkul liggéey bu dagal yett ay yàlla yett ay xërëm di ko jaay te Ibrahim war a ñëw combattre loolu du neex papam gis na ci visage ci Ibrahim ne Ibrahim bëggul liggéey bi day toog benn place dem na ba toll ci takk soxna ñu may ko doomu bàjjanam
muy saarata moom it nag jigéen la joo xam ni dafa jërmel amul doom Ibrahim dem ba yàlla yónni ko xelam ñor gis na ni dëkk bi dañuy bokkaale te moom yàlla bi muy jaamu duñu ko bokkaale Ibrahim bañ xërëm beeg xew-xew yi su waa dëkk bi xewlee invité ko du dem suñu amee seen xaayaan yeeg seen fangool yi du dem suñu amee seen xërëm yeeg seen tànn beer yi duñ dem suñu amee ndëpp yeeg yu mel noonu Ibrahim day bañ saa bu ñu ko invité rek mu ut lay ba du dem jullit noonu lay dem jullit bu ñu la woowee ci xew-xew su fekkee ni du lu neex yàlla su fekkee du lu yàlla santaane su fekkee du lu yonent bi santaane loolu bu ca dem kooku jar na sax nga fen ba bañ a dem nga porté malade jar na nga lay ba génn ci dëkk bi yëpp seetlu nañ lu xew rek ñëpp dem ba mu def Ibrahim fameem commencé ko Ibrahima du dem ngénte Ibrahima du dem ciit Ibrahima du dem dëj Ibrahima daf ñoo xeeb loo ko wax du ñëw fekk Ibrahim liy problème am nekkul bañ a ñëw waaye bu ñëwee ci lu yàlla xaraamal ndax du am ak yàlla problème ah kay kon yow jullit say frère say mbokk bu ñu amee xew boo xam ni lañ fay def neexul yàlla islam nee na la bul dem dañoo ngénte dañuy ngénte waaye gannaaw ngénte li da ngay gis ni dañuy musique kon bul dem loolu moo tax Ibrahim alayhi salaam moom it bañ su fekkee ni dañ laa yëgal ciit bi say frère la waaye dañuy musique dañuy xumbal dañuy tëgg ñu woola te yow gëm nga ni lii dafa xaram soo demee am fa bàkkaar kon sa bañ a dem moo gën dëkk bi gis nañ Ibrahima du dem benn xew ndax seeni xew bu ñu amee dañuy tëgg dañuy fecc dañuy tànn beer dañuy def lu neexut yàlla te Ibrahim mënta fekke loolu ah Ibrahim am na problème société boo xam ni moom rek moo koy jullit société boobu dana metti famille boo xam ni moom rek moo koy jullit loolu dana metti Ibrahim xam na ni yàlla yii du jëriñ xam na ni xërëm yii amut njëriñ xam na ni lii ñuy def du santaane yàlla Ibrahim nekk ci loolu ulama siira nettali nañ ñu ne Ibrahim benn bés papam da koo yónni jox ko ay xërëm ne ko demal ci luuma bi nga jaay ko Ibrahim ñëw ci marché bi di wax ne ana kan mooy jënd loo xam ni du la jëriñ du la lor kuy jënd loo xam ni amul benn solo nit ñi ku ñëw gis muy jaay di xas yàlla yi nga mer ñépp dem ci papam ne ko sa doom ji jarul jaayloo kii li nga koy jaayloo da koy xas kenn du ko jënd papam ci la xamee ne Ibrahim nar naa wuuteeg ñoom mbokk yi yonent yàlla Ibrahim borom bi yónni ko ci Babil mu nekk ñeenteelu yonent ci kaw suuf ñeenteelu yonent ci kaw suuf mooy Ibrahim kan moo jiitu Nuux kan moo ci topp Huud kan moo ci topp Saalix Ibrahim mooy ñeenteelu yonent bi war a ñëw defaraat suuf mbokk yi
Ibrahima nag jóg ci xamal nit ñi ne yàllaa ko yónni ci jubbanti société bi ak muñ mbon mbon ya ñuy def te it di leen ko leeralal ndax bu nit ñëpp àndee ci lu baaxut boo leen nee lii baaxut yaay nekk seen noonu jamono boo leen noonoo wala ñu noonoo la sa dund dana metti moo tax il faut nga muñ yàlla ne yonentam ne ku ko bëgg jikkowoo il faut nga muñ mën nañ laa duma mën nañoo nangu sa am-am mën nañoo gaañ sa njaboot mën nañ laa tëj kaso mën nañ laa toroxal lan moo tax li nga ni yàlla moo santaane nangam loolu rek la nit ñi bañ nit ñi bëgguñu dégg li alquran wax bëgguñu dégg li sunna wax kon Ibrahim sabara ala al ada wal ibtila nattu yi ñëw pare na pour muñ ko ndax ku ko muñul doo dem moo tax alimam ibnul qayyim nee na ay nattu ci kaw suuf ku ci bëgg mucc fexeel nga yéeg ci seelu muñ eselu muñ il faut nga muñ mbokk yi Ibrahim dëddu nag xërëm yi dëddu yàlla yi ñuy woote te du yàlla waaye muñ li ko xeetam embargo te bàyyi ko Ibrahim xam ni su yàggee fii liggéeyam du dox Ibrahim xam na ni suufu yàlla yaatu na Ibrahim jóg nag di dox ak muñam ak tegginam war a tàmbale wooteem ndax kat ku bëgg a saxal njëmbatum iman il faut nga nangu nattu ku bëgg a nekk njiitu ñu ragal yàlla il faut musiba dal sa kaw ku bëgg a nekk roywaay ci wéetal yàlla il faut sa dund metti Ibrahim dundam ñëw na ci 20 saar qissa Ibrahim ñëw na ci 20 saar wala 20 saar ak juróom boo limee aaya yi nga xam ne yépp ñëw na di wax ci Ibrahim dina nekk 63 aaya ñu ne 63 aaya yooyu mooy tekki dund yonent bi waaye loolu du lu wér làmbatu la rek dafa tolloo rek waaye benn texte waxul ni loolu moom mooy nekk dund yonent bi Ibrahim li tax dundam yàgg li tax dundam am solo ginnaaw yónnentam ànd naag doomam boo xam ne yàlla dana ko yónni muy Luut wax naa leen ni Luut doomu frère Ibrahim bi ñuy wax Haaraan moo ko jur Ibrahim ànd ak moom beneen bi Ibrahim jabaram bi mu nekkal du am doom dana dem jërmel ba ca mujj ga lay doog a amee doom beneen bi ci mujj Ibrahim dafa dund ak buur bu bon bu soxor bu am doole beneen bi ci ndiggu Ibrahim la yont yàlla Muhammad di juddoo sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax qissa Ibrahim day nekk qissa bu yaatu waaye dund bu bëri tawxiid la ak ay orientation ci jullit bu bëgg a jaamu yàlla ak ay jàngale ci ku bëgg a xam fan lay teg tànkam loolu moo tax Ibrahim bi mu ñëwee dafa nekk carrefour yonent yi Ibrahim mooy carrefour yonent yi ginnaaw ñett ñii ñu tudd bi Ibrahim ñëwee yonent bu ñëwaat ginnaawam ci Ibrahim lay soqi ko ci lay soqi ko kon loolu moo tax ñu naan ko abul anbiya yonent yàlla Ibrahim moo jur Ishaq moo jur Yaqub moo jur Yuusuf ak fukki mbokkam yi ak benn ñooñu ñëpp ay yonent lañ Ibrahim moo jur Ismaïl moom mel ni yonent yàlla Muhammad ba fi yonent yi jeexee kon Ibrahim carrefour la boo xam ne yonent yépp ci moom la ñu meññ ko ginnaaw ñett ñee ñu tudd kon da ngay yëg ni yonent yëpp ci silsila Ibrahim la ñu bokk
moo tax ñu jox ko turu baayu yonent yi kon lu dëgg la mbokk yi yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam nekk yonent boo xam ni judd na ci société bu métti war a waaraate kenn musu fee waaraate war a woote kenn musu fee woote war a wax yàlla nee na kenn musu ko fee wax kon Ibrahim dana dund jafe-jafe beneen jafe-jafe bi muy dund baayam mooy rasul kufr ñi gën a bon ci dëkk bi baayam la moo tax nit ñi dañuy war di bàyyi xel dogalu borom bi xoola bàyyi Ibrahim mooy jaay xërëm mooy yett xërëm yi moo taxaw ci mbon gi te mooy conseiller buuru dëkk bi lépp lu jëm ci xërëm baayam a ko yore te Ibrahim war a combattre xërëm kon kan lay njëkk a dajal baayam bi ko jur lay njëkk a joteel suy joteeg baayam nag soo comprendre di nga ne kii pourquoi nangam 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 parce que mënut a ñàkk dafa mel ni benn confrontation boo xam ni yàlla moo ko organiser boppam parce que Ibrahim il faut mu jaamaarloog papaam il faut mu wax ak papaam il faut mu orienter papaam ndax bëggul ñëw yawmal qiyaam yàlla ne ko da ngaa waroon njëkkee ci say wayjur loolu la yàlla sant yonent yàlla Muhammad lu mu ko wax wanzir ashiratakal aqrabin yow Muhammad balaa ngaa waar kenn commencé d'abord ci sa famille say papa yu ndaw moo tax bi yonent bi commencé di woote ki ko njëkk a xas ñëpp dégg ko papam la papam moo ko njëkk a xas muy Abu Lahab yonent bi yàlla nee na woote ñëpp ñëw yonent bi na lan ngeen di gëm ci man ndax mus naa leen a fen ñu ne ko déedéet su ma leen waxoon am na arme buy ñëw pour dal ci dëkk bi ñu ne ko wax nga dëgg ndax yow musoo fen yonent bi nee na yàllaa ma yónni ñu ne ko fen nga waaw ndax lii xel nangu na ko yéen yéen a ko seedeel yonent bi bu leen fàtte moo nekkoon banque Quraysh ku am alal commerçant yéefar yépp moo leen doon dencaral seen xaalis nit du jël alalam di ko dénk ku mu gëmut nga dénk nit sa alal ngir jub ba pare mu ne la yàllaa ma yónni nga ne ko waxu dëgg papam ne ko tabban la ka yaa torox ba yonent bi sëgg di jooy yàlla ne ko baal xasam benn waxtu la dañ koy fàtte danaa la fayul fay boo xam ne kenn dootu ko fàtte tabbat yada abi lahabin wa tabba yàlla xas bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent yàlla Ibrahim am na liggéey bu nekk ci kanamam bu mag a mag muy woo way juram mbokk yi Ibrahim am na liggéey mi ngi juddoo ci ardu kaldaaniyin ci Babil bi mu tàmbalee woote papam am na 75 ans wax naa leen ni am na ñetti doom doomam bu njëkk mooy Naaxuur mooy taawam dafa gaañu ki ci topp mooy Haaraan moo jur Luut ki ci topp mooy Ibrahim kon Ibrahim mën nga ni mooy caat moom la yàlla yónni kon yàlla mooy tànn lu ko neex gis nga mbiru yàlla Ibrahim baayam yéefar la dem na safara te Ibrahim di nitu àjjana kon yàlla mooy attee noonu waaye moo atte it Muhammad baayam nekk yéefar loolu coobare yàlla la du suñu mbiru yàlla la taala wa tabarak Ibrahim nag war a woote war a wax ak papam moo koy jaayloo lu baaxut moo koy jaayloo lu bon mbokk yi Ibrahim jote nag fexe jàng yar ndax balaa ngaa wax ak saay-saay bu am doole am alal utal teggin booy wax ak way jur utal teggin waaye lan mooy teggin ndax teggin mooy li neex nit ñi wala mooy li yàlla santaane teggin mooy respect bi yàlla santaane kon Ibrahim pare na ngir xeex ak pas-pas bu bon pare na ngir leeral njuumte yi Ibrahim nag tàmbale xoola alquran yépp yaa abati la Ibrahim di wax ay papa ay sama papa
ku jàng alquran xam siiga yi quran di waxee yaa abati ay sama pap kon da ngay seetlu yërmande bi Ibrahim am ci papaam ndax xam na ni papaam lii muy def njuumte la waaye papaam jàppul ne lu bon la su xamoon ne lu bon la dana ko bàyyi Ibrahim nag war a ñëw waxtaan ak papaam ba papaam nangu wala papaam bañ mbokk yi bokk na ci Ibrahim muñ xas yi ñu ko nar a wax ut teggin nooyal kàddoom am yar bu mat sëkk di tàmbaleek waxam di xamal pàppam ni yàlla moo ko yónni ñu njëkkee ci waxtaanu Ibrahim ak pàppam ñëw na ci suuratul an'am aaya 74 borom bi ne wa id qaala ibrahimu li abihi aadar atattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin Ibrahim mooy wax borom bi nee na fàttalikul yow Muhammad yéen jullit ñi seet leen id qaala ibrahimu li abihi Ibrahim bi mu waxee ak papaam yàlla ne maa lay nettali conversation seen wax seen diggante maa la koy nettali lan la Ibrahim wax ay papa daal yow da ngay yett ay xërëm jàppee ko yàlla waaw ndax wax bi am na ñàkk teggit déedéet amu ci atattaxidu asnaaman aaliha papa ndax da ngay jël ay xërëm def ko yàlla bant bi yaa dem ba ci garab ga nga yett ko da nga fekk garab bu daanu nga yett ko garab bi kan moo ko fi saxal ndax yow yaa ko fi saxal wala man sama maam moo ko saxal wala sama baay kan moo fi def garab bi yow nga ñëw fekk garab bu fi yàgg garab bi daanu nga jël garab bi yett ci sa benn nit taxaw ne kii moo may dundal kii moo may xéewal kii moo may yóbbu àjjan kii moo may yóbbu nangam papa ndax loolu xel war na koo nangu wallahi wax bu tegginu la wax parce que su fekkoon ni yàlla bii am na njëriñ mais du nekk garab bu daanu su fekkoon ni am na njëriñ effectivement yàlla la mais warul nekk garab beneen bi mu yónni papam xelam ne ko papa xalaatal est ce que garab bii amul ku ko fi def mais lépp lu am na lu ko amal arab nee na al baaratu tadullu ala al bair saa boo gisee neefare rek xamal ni jur am na kon nag boo toogee ci banc yéen tam xale yi dañ génn fii boo toogee ci banc war ngaa xam ni menuisier am na yow aramtaal yow xanaa yow amatoo dégg wax naa leen ba sonn bu leen dugal xale yi saa boo gisee banc war ngaa xam ni menuisier am na soo ñëwee banc bi nga toog la nga war a njëkk xalaat mooy banc bii defarul boppam am na ku ko defar ki ko defar nan la tudd menuisier waaw menuisier boobu léegi moom mi ko defar ndax njàmbaar la waaw mais menuisier bi moom kan moo ko defar loolu la Ibrahim bëgg xamal papam raisonné ko ba mu yëg ni xërëm yi muy yett munta nekk yàlla ba mu yëg ni tabax yi ñuy tabax munta nekk yàlla ba mu yëg ni photo yi ñuy takk munta nekk yàlla déedéet ndax yàlla subhanahu wa taala yàlla moo def garab gi waaye gis nga bi mu waxee loolu papam ne ko atattaxidu asnaaman aaliha ne ko waaw baay moo ndax da ngay jël ay xërëm def leen aaliha waxul ilaah de nga jël xërëm def ko yàlla mais ndax da ngay jël xërëm yi def leen yàlla c'est-à-dire sa néeg bu nekk def nga fa benn yàlla tey ñun loolu la ñuy dund kenn ku nekk ci ñun ku nga gëm da ngay def photom sa biir néeg saa boo xëyee gis ko
am ci koo xam ne day dem ba day jël photo kilifaam takk ci dënnam moom am koo xam ne da koy yett ci bant sëriñ ba mu gëm lay dem law day yettal ko nu mel noona nga xam ne yett bi muy yett photo sëriñ bi la yett mu takk ko ci dënnam loolu nan la mën a tudd kenn du ko tuddee aar kooku jaamu xërëm la tudd Ibrahim ne papam atattaxidu asnaaman aaliha baay da ngay jël xërëm yi di ko jaamu inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin ne ko papa man yëg naa ni yow ak waa Babil da ngeen a juum da ngeen a réer da ngeen a ñàkk xam juum réer ñàkk xam ndax su ngeen xamoon yéen a yett yàlla yi kon yàlla yi duñu jëriñ duñu lor ay bant ngeen defar bant yi mënuñoo jëriñ kon Ibrahim leeralal na papaam ne ko bàyyi lii de gis naa ni njuumte lu maga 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 borom bi nettali nañ ci suuratu Maryam saar boobu indi na diggante Ibrahim ak baayam ak la ñuy wax yépp nga fekk ci lu daw yaram borom bi nee na wadkur fi lkitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا يلا موني نتلي ديغنت إبراهيم ak papa borom bi neena jàngal ci téere bi dund yonent yàlla Ibrahim yàlla nee na ku dëggu la Ibrahim innahu kaana siddiqan Ibrahim ku dëggu la nabiyan yonent la kon yéen xale yi da ngeen war a njëkk a jàng mooy nit dafa war a dëggu ci li nga gëm gis nga ngëm kenn du ko fooy li tax tubaab tuddee ko foi xam nga am na ci suuxu nit cër boo xam ni foi la tudd encore loolu bu daggee ci nit ki dee kon nit looy gëm fexeel mu nekk lu wér ndax loolu nga gëm moom ngay def nit mënta def lu mu gëmut kon ngëm dafa am solo waaye ngëm balaa dëggu nga dëggu yow ci sa bopp di wax dëgg di def dëgg bëgg dëgg ànd ak nitu dëgg yi ak lu dëgg jafe-jafe jëlal dëgg mu nekk sa yére nga sol lu mu metti metti fu la dëgg dugal lu mu metti metti dina la fa génne kon dëgg du lor moo tax borom bi ne innahu kaana siddiqan nabiyya yonent yàlla Ibrahim ku dëggu la waaye yonent la innahu kaana siddiqan nabiyya yàlla ne na xool leen Ibrahim li mu wax ak papam daf ko ni yaa abati lima taabud ma la yasma wala yubsir wala yugni anka shay'a mu ne bàyyi dama lay laaj ko question la ne ko papa waaw lan moo tax papa ngay jaamu yàlla boo xam ne amul nopp du dégg bant dina dégg ah ku yett bantam bant yi dafay na nga ci nopp mais nopp yi mënta dégg kon yow fa yaa abati li ma taabudu maa laa yasma wala yubsir bant dina gis bant du gis wala yugni anka shay'a mu dina jëriñ dara papa lu tax ngay jaamu lu dul dégg du gis li ngay jaamu te du dégg du gis loolu amul njëriñ yàlla kay boo ko naree ñaan yow xërëm bi nga samp nii naan ko dama bëgg nga guddal sama fan moom bant la déggu la munu la gis xamul ni yaa ngi fi déggul li nga wax nan la lay fajalee sa soxla kon loolu mënta nekk moo tax Ibrahim ne ko yaa abati lima taabudu ma la tasma wala yubsir wala yugni anka shay'a nga ni benn kàddu nga ñaareelu kàddu bi mu ne ko yaa abati inni qad jaani min al ilm
ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya papa am na xam-xam bu ma dikkal te dikkalu la papa boo ma toppee ma jubal la allahu akbar papa topp ma wan la yoon bu baax bi ne ko yaa abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya baay ngal la baay bul topp seytaane moo leen nax yettuloo leen xërëm utloo leen ay yàlla baay bul topp seytaane ndax seytaane dafa weddi yàlla seytaane dafa moy borom bi kon bu ko topp ñeenteel bi mu ne yaa abati inni axaafu an yamassaka min arrahmani an yamassaka adabun min arrahman fa takuna lilcheytaani waliya mu ne bu ay baay damay ragal yàlla bugal la nga ànd ak seytaane gis nga baat bi Ibrahim wax baat bu dëgg la bàyyi moytul yoonu seytaane soo ko toppee da ngay mooy yàlla comme ni seytaane mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawm alqiyam su nit ñi dekkee yonent yëpp dekk yonent yàlla Ibrahim nekk ci wetu aras siggi taxaw ñëpp tiit kanam yi pënd karaw yi cuqaaral jigéen góor ñëpp tiit jaaxle Ibrahim papaam day dekki nee na bu dekkee poussière fëggatu ñëw fekk Ibrahim taxaw mu xam ni doomam mi ngi ci teraanga tey moom mi ngi ci musiba mu ñëw ci doom si ne ko Ibrahim maanaam mu ne ko danga ma doon woo ma bañ tey loo ma wax ma def ndax réccu fekkul jëf way ah kay nit ba jàndee nga topp ci watet way dóor papa ñëw ci doom ne ko doom tey loo ma wax ma def ko da nga ma waxoon naa la topp tey pare naa pour topp la lan moo tax gis na safara di ñëw nit ñi tiit nañ yuur yaa ngi bax nit ñaa ngi jaaxle sëriñ amut dara amut yonent yi taxaw ay yonent lañ kenn mënta def benn intervention sëriñ bi la li mun dalay ramm nax na la mënoo koo gis soo ko gisee talu la kenn ku nekk di daw sa papa kii di daw yaayam kii di daw doomam kii di daw jëkkëram kii di daw jabaram ndax sëriñ bi amul doom bu mu daw ndax amul jabar bu mu daw ndax amul papa bu ko daw ndax amul doom bu ko daw ñooñu ñëpp moom mënul leen dara yow nga gëm ni mën na laa yóbbu àjjana yaa ngi nax sa bopp kon papam ñëw ne ko Ibrahim tey loo ma wax ma def ko Ibrahim ne ko bàyyi dama laa waxoon topp ma nga bañ tey day yàlla moo yore mbiram man xaw ma comme yàlla dafa bëgg yonte yàlla Ibrahim te xam na ne bu ñu taxawee di discuter xolu doom dana sotal baay Ibrahim fi muy waxee siggi gis papaam ñu soppali ko mbëtt nga mbëtt yi ci àll soppali ko nekk benn mbëtt malaaka yi jàpp ci geen bi yëkkati papa Ibrahim ñu soppali ko mbëtt yëkkati geen bi ñëw ba jahannama Ibrahima du xool ñu ne ko bu ndox papam dugg jahannam allahu akbar baayu yonent yàlla Ibrahim yonent bi nee na yawmal qiyaam bu wax ak Ibrahim yàlla da koy soppi mbëtt malaaka yi jàpp ko dugal jahannam lan moo tax parce que da doon yett xërëm lan moo tax parce que gëmul woon Ibrahim lan moo tax parce que duggul woon tawhid lan moo tax nangul woon ku jaamu yàlla su Ibrahim waxee lu mu ko wax jurni maliya salima dinaa la sànni mbokk yi yonent yàlla Ibrahim bu baayam demee safara yonent yàlla Muhammad baayam dem safara mbir mi metti na de yawmal qiyaam li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi kenn ku nekk ci yéen yàlla nee na am nga lu la doy kullu nafsin bima kasabat rahina yàlla nee na lu waay def yaay taxaw raconté ko kullu nafsin bima kasabat rahina kenn ku nekk la nga def yaay taxaw nga justifié ko ana ku la koy dimbale sëriñ bi la nar a yóbbu mbaa bosam leer na mbaa moom dana dem ndax yow da nga dem xamoo ci dara tee nga topp borom yoon bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ko toppee nga daal di dem Ibrahim ne papam yaa abat bàyyi dama ragal moos mbugal dal la nga nekk ak seytaane
xoola bàyyi ibrahim li mu tontu ibrahim qaala araghibun anta an alihati ya ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya ibrahim ne papaam da ngaa bañ sama xërëm yi da ngaa weddi mag ñi da ngaa weddi sama yàlla yi yéen nangam nangam diine bi bees yi yéen xale yi nangam nangam loolu kaza loolu moom mooy dox ci àdduna araghibun anta an alihati ya ibrahim kon da ngaa bañ sama xërëm yi soo bàyyiwul sa wax ji la in lam tantahi soo bàyyiwul waaraate ma tëj la kaso soo bàyyiwul waaraate ñu génneel dëkk bi soo bàyyiwul waaraate nit ñi dal sa kaw soo bàyyiwul waaraate nit ñi bañ la in lam tantahi la arjumannaka danaa la sànni ay xeer wahjurni maliya génnal sama kër sori ma banaa la waaw yow nga bàyyi nit ba yowmal qiyam bi bugg koo jege xool yente al ibrahim wax borom bi ne ne ibrahim am teggin qaala salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiya ne ko papa yàlla nga am jàmm dinaa la jéggalul yàlla day ku baax ci man la yàlla day ku am ñewetu ci man la kon danaa la jéggalul yàlla mbokk yi yonent yàlla ibrahim première wooteem fitna boobu moo ko daal mooy fitna yi wayjur yonent yàlla muhammad première wooteem fitna yi wayjur la kon ñoo ngi ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal leen ko insha allah ba dars bii di ñëw waxoon naa leen dund yonent yàlla ibrahim ay dars yu bëri la ndax dund la boo xamante ni buñ ci paree rek yeneen yonent yi jaar jàll lay doon donte ku nekk am na xaafiya hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh